salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm Sen Sport 221 mbirum Pape Gueye am na lu ci yees décision bi daanu na ñii di FIFA dal danañuy jël dégg nga maam décision wu aj ki nga xamante ne mooy Pape Gueye lu toll ci ñeenti weer yoo xam ne du ko football xibaar bu diis bu metti bu naxari mu ngi nii waaye yemu ci ki nga xamante ni mooy Pape Gueye clubam bi di ñii di Olympique de Marseille dañu am pour fay ñi nga xamante ni ñoo di Watford ñaari millions yu tomb genn wàll 2,5 millions d'euros moom la ñu war a fay ñi nga xamante ñoo di waa Watford ci li nga xamante ni xew na muy transfert boobu nga xamante ni waroon na yóbbu Pape Gueye fële ci Watford te ñii di Olympique de Marseille mujjoon koo signé voilà ki nga xamante ni mooy Pape Gueye ñeenti weer la war a toog yoo xam ne du ko football Marseille war a fay ñii di Watford lu toll ci ñaari millions ak genn wàll. bu ñu sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi ñi nga xamante ñoo di Olympique de Marseille ñoom pare nañu ngir def li nga xamante ne mooy appel maanaam décision bi nga xamante ne moom la FIFA jël ñoom ànduñu ci dañuy def li nga xamante ne mooy appel ngir ñu àttiwaat mbir yi ndax kat jàpp nañu ne li nga xamante ne mooy décision bi jaarul yoon benn yoon waaye ñi nga xamante ñoo di Watford ñoom itam dañuy def appel bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ndax ñoom li nga xamante ne moom la leen FIFA jagleel muy ñaari millions yu tomb génn wàll yi dañ koo xeeb ñoom li ñu bëgg mooy ñii di Olympique de Marseille daal di leen jox lu toll ci fukki millions ci xaalisu euro maanaam 10 millions d'euros moom la Watford bëgg gannaaw bi nga xamee ne amul benn dërëm boo xam ne sax xëy na ñoom defoon nañu ko ci Pape Gueye ndax ñoom jënduñu ko woon Pape Gueye dafa waroon a dem rek ngir signé ci ñoom librement voilà lenn rek moo ci xew mooy accord boo xamante ni amoon nañu ko muy dégg nga pré contrat bu mu amoon ak ñoom ndax Pape Gueye jamono yi nga xamante ne mu ngi am accord ak ñii di Watford jamono yu contrat ak ñii di Havre jeexagul dese woon na 6 mois mais dafa amoon li ñu tuddee pré contrat boo xamante ni dafa waroon a yóbbu kii di Pape Gueye foofu la ca club boobu di Watford bu saison bi jeexee fekk contrat am jeex balaa loolu di xew nag ci la Pape Gueye dal di dégg nga changé li nga xamante ne mooy xelaatam voilà dem fi nga xamante ni mooy Olympique de Marseille ba saison bi jeexee foofu la dem signé coow loolu nag moo jeexul ba tey jii dégg nga laal na Sénégal bu baax a baax ndax Pape Gueye mu ngi woon ci CAN bi waroon a joué ci match bi nga xamante ni Sénégal ñu ngi ko doon joué seen diggante Guinée waaye loolu moo waraloon ba bokkul ci match bi kayiti xibaar yi fësal nañu ne 4 mois la ko FIFA dal di tëgg yoo xam ne du ko football championnat du football ci li nga xamante ne mooy national side maanaam toute compétition confondue Pape Gueye warul ci football fii ba ñeenti weer loolu mooy li nga xamante ni mooy dogal bi dal ci kawam voilà ci ñu baamuwaat ko Marseille dañuy joxe lu toll ci ñaari millions yu tomb génn wàll Watford nag bëgg lu ëpp loolu ñoom fukki millions la ñuy xaar moo tax ñoom def nañ appel ci kanamu dégg nga maam tas ngir ñu àttiwaat mbir yi Marseille war leen a jox lu toll ci fukki millions Marseille ñoom itam def appel ci li nga xamante ne mooy dogal bi daanu seen kaw muy fukki millions muy ñaari millions ak genn wàll yi nga xam ne teg nañ leen ko ngir ñu war ko fay ñii di Watford yemu ci Marseille dañu leen tere ngir ñu jëndaat beneen joueur fii ba dégg nga maam lu toll ci ñaari mercato yi di ñëw voilà ñaari at yii di ñëw transfert yi kii di ñi di Olympique de Marseille duñu ci jënd benn joueur loolu nag mu ngi war a tàmbali ci mois de juin bii di ñëw maanaam mercato estival yii di ñëw ci la loolu di tàmbali parce que jamono bi bu ngeen fàttale ko Olympique de Marseille ñu ngi signé ay joueurs ci janvier bi loolu nag jotewul ak li nga xamante ne mooy décision bi nga xamante ne FIFA jël nañu ko maanaam fii ba juróom benn weer ci kanam ci la dogal boobu di soog a tàmbali Marseille ñaari transfert yi nga xamante ne mooy ñëwaat ci kanam du ci jënd benn joueur mais jamono bi joueurs yoo xam ne jënd nañu leen ku ci mel ne Bakambu xam nga fan yi rek lañu ko dal di signé yeneen joueurs yu ñu bëgg a jënd mën nañ ko jënd ci janvier bi mais su weesoo moom dootuñu jëndaat joueur fii ba ñaari at loolu mooy li nga xamante ne moom la leen FIFA teg ñoom nag nanguwuñu ko benn yoon dañuy def li nga xamante ne mooy appel ci kanamu FIFA wala TAS ngir ñu àttiwaat li nga xamante ne mooy mbir yi. Youssouf Sabaly l'international sénégalais moom nag dafa daal di bokk ci groupe bi nga xamante ni war nañu football ak Séville FC Séville loolu nag mu ngi aju ci li nga xamante ne mooy Coupe du Roi voilà kon moom jamono yi am na ñeenti weer yoo xam ne footballu ko woon loolu jeex na wér ak mën a duggaat ci terrain bi ñii di Betis Séville mooy Real Betis ñoo war a jouer contre seen dëkkandoo yi di FC Séville ci li nga xamante ne mooy Coupe du Roi kii di Youssouf Sabaly bokk na ci groupe boobu moo war a jouer li nga xamante ne mooy matcham bu njëkk ci li nga xamante ne mooy saison bi ndax ñu fàttali leen ne ba saison bi tàmbalee ba tey Youssouf Sabaly joué gul benn match ca pré saison yàlla gaañoo woon muy match xaritoo yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal di waajal saison bi kon bii moo war a nekk njël benn yoon ñu gis ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly ci match officiel boo xamante ne Real Betis war nañu koo football mu ngi ci groupe bi ndax dana titulaire ndax dana dugg ci biir match bi loolu dara leeru ci waaye mu ngi ci groupe bi voilà mën na wér ak mën a football bu fekkante ne tànn nañ ko ngir dugal ko ci biir terrain bi bokk na ci groupe bi daal ci gàttal. transfert ki nga xamante ni nag mooy Mamadou Fall nekk attaquant international sénégalais doon footballé fële ca Belgique ci club bi nga xamante ne mooy Charleroi moom nag dem na Turquie signé na ak club bi nga xamante ne mooy Kasım Paşa
xam nga Turquie moom seetlu ngeen ne sénégalais yi daanaka at yi dañ fa xaw a sakkan loolu voilà dañuy jóge ci English Premier League bi di fa dem di jóge France di fa dem di jóge fu ne du fa dem voilà Mamadou Fall fekk ji na ay mbokkam foofule. Kassim Passa moom ancien club bu ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne la Mbaye Diagne jaar na fa ki nga xamante ni itam mooy Mame Baba Thiam jaar na fa dégg nga jamono yi ki nga xamante ne mooy Mamadou Fall moo fa dal di signé ji voilà Mamadou Fall jóge na Charleroi ca Belgique jamono yi mu ngi war a dem na foofu nga xamante ne mooy ca Charleroi transfert bi moom officiel na jamono yi le foofu la ca Turquie. ki nga xamante ni nag mooy Pep Guardiola bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar yi moom dafa bëgg ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior li mu bëgg daal mooy bu fekkee Manchester City mënuñoo jot ci kii di Erling Haaland nañu ko indil ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior ndax Pep Guardiola xam na boppam am déet loolu moom lu ñuy waxaat la ndax Vinicius jamono yi bokk na ci joueurs yi nga xamante ni ñoom la Real gën a yaakaar ci jamono yi voilà Pep Guardiola nag moom xam na ne xëy na Man City am nañu xaalis joueur bu ñu bëgg rek war nañ ko mën a am xëy na lii moo tax mu joxoñ Vinicius voilà ndax dinañ ci jot loolu moom dara leeru si waaye daal Pep Guardiola moom bëgg nañu indil ko bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ousmane Dembélé moom ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez daf ko dal di teg pression jamono yi bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ba tey Xavi daal li mu bëgg mooy Ousmane Dembélé dégg nga am beeg indi bi dégg nga fii la am du fii dégg nga doy na sëkk. voilà kon Xavi nee na ko da ngay yokk sa contrat dégg nga nangu condition yi nga xam ne moom la club bi man te tegal la ko ci taabal ji nga signé ko ñu mën a continuer liggéey mënoo ko nga xamle carrément ne pare woo ngir signé ñu xam naka la ñuy taxawee su ko defee nag man sa temps de jeu moom dama koy limité lii nag pression la boo xamante ni moom la teg ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ni nag mooy kii di Dybala Paulo Dybala di joueur Juventus de Turin moom nag gannaaw bi nga xamee ne ba fii ñu waxee prolongé gul ak club boobu moom yokkagul contrat am te li ci des bareetul kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne Inter de Milan ñoom pare nañoo teg lu toll ci 7.5 millions euro ngir war a sign ki nga xamante ni mooy kii di dégg nga Paulo Dybala maanaam salaire lañ ko koy tegal lu toll ci 7,5 millions d'euros la ñu ko ne bu signé ci ñoom lu toll ci juróomi at dinañ ko fay at bu nekk voilà Dybala daa bëgg ñu yokkal ko xaalisam mu dal di prolonger ak Juve waaye nag loolu dara xewagu ci. léegi nag Inter de Milan ñoom ñoo dugg ci li nga xamante ni mooy coow li tegal ko contrat wu juróomi at pare koo fay weer bu nekk lu toll ci juróom-ñaari millions yu tomb genn wàll ngir war ko mën a yóbbu foofu la ci Inter buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.